Assalamualaikum warahmatullah mbokki xarit yi ñuy topp ci Léppay Baax TV ñi ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax baax te di wax yow mi nga xamante ni da ngay doo jot ci vidéo yi ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te activer sa cloche de notification pour suñ bépp vidéo bañ la raw tey nag ñu fas yéene netti histoire ñaari ñi nga xamante ni ñaari soxna lañu woon bokk benn borom kër ñu di ko wooye ay wujju kenn ki mi ngi tudd Muna kenn ki mi ngi tudd Baali histoire yi nag boo doon koy déglu li ci ëpp solo mooy ngeen koy bàyyi xel ndax boo doon ko dégloo dina am loo leen ci jàngate te yaakaar naa njariñ dina ci feeñ bismillah kon bu ko defee dañuy tàmbali liggéey bi histoire ñaar ñi nga xamante ni moo di Muna ak Baali ñoom ñaari soxna lañu woon yu bokk benn borom kër ñu di leen di wooye ay wujju ñoom ñaar yàlla dogal na ne Baali moo njëkk ci kër gi Muna moo mujj ci kër gi waaye yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp ku nekk benn bant bu góor la suñu borom dénk muy di benn doom bu góor ñu dox bi seen doom yi amee ñaar fukki at ak benn fekkoon ñu nekk seen ndigg njàng seen waajur wu góor wan leen ginnaaw seen waajur wu góor defoon na ci ñoom yar boo xamante ni ñaari xale yi waa dëkk bépp doon waxtaane seen ànd bu rafet li seen yaay yi di wujje yépp ñoom xooluñu woon loolu ñi ngi ànd seenum ànd rek xam ne ci seen baay yar bi mu leen bàyyeen moom lañ jàpp ne moo war a continuer ñaari soxna yi nekk ci kër gi Muna moom mu ngi def lépp pour ñaari doom yi réussir waaye Baali moom doomam rek la jàpp ne moo war a réussir li muy def yépp lu Baali def rek ci jëf ju ñaaw Muna fexe ba jëf lu suul loola yàlla mi dara tawul ñaari xale yi jàng seenum njàng ba njàng mi àgg waaye ñoom li ñuy dund yépp seen reef mooy ñoom ñaar ñu jàngandoo màggandoo tekkeendoo ba tere seeni waajur waaye Baali moom jàpp na la doomam rek moo war a tekki bi loolu amee seen papa nelaw na ñoom ñaar amuñu bokkuñu sa famille boo xamante ni am nañ nijaay mbaa mag wala rakk ju leen mën a taxaw seenum njàng mi jàng si leen yaakaar defal seen avenir yàlla mi dara tawul dogal ñoom ñaar ñëpp ku nekk yaa ngi jàng yaa ngi góorgóorlu buñ jàngut ñu ngi dem liggéey pour jàppale seen yaay yi ci kër yi bañ nañ ko ba bi seen parents yi nelawee ñoom ñaar ñëpp dañoo taxaw ne suñ kër baay gi duñ ko xaaj duñ ko seddoo dañuy bokk dëkk fi comme ni ko suñu baay bàyyee woon ñoom ñaari xale yi di dund ci loolu gëm ne rek bis dina ñëw yàlla defal seeni mbir yàlla mi dara tawut dogal ñaari xale yi jàng nañ ba ku nekk am nga bac waaye nag suñu boroom dogal na ku nekk yaa ngi war loo def loo liggéey fu nañu déposé wa seeni CV fu ñu ko déposé rek yàlla dogal ñu loolu du ànd ñaari xale yi bëgg giñ bëgg seenum ànd ak bëgg seeni waajur bennoo tax na fu ñuy dem ñooy ànd fépp fu ñuy déposé ñoo fay déposé noo jàpp ne ñoo war a amandoo yàlla mi dara taw dogal ñoom ñaar ñu déposé ci benn société bu mag ki nga xamante ni moo di doomi Muna yàlla dogal moom waa société bu jël ko pour muy liggéey ki nga xamante ni mooy doomi Baali yàlla dogal na jëluñ ko ki nga xamante ni mooy Baali bi mu yëgee loolu mu am ci naqar lool yëf yi metti ko lool mu commencé nag di wax doomam ju góor ci naan ko li ma la doon wax yépp gis nga ko kii bëgg la yow rek la bañ yaayam dara liggéey def na la nangam waaye taxul xale bu góor bi moom jàpp na li am rek ndogalu suñu boroom la bi nga xamante ni loolu lépp xew na ki nga xamante ni moo di Baali amoon na benn xaritam bu jigéen bi mu ko expliqué mbir mi ni mu demee mu ne ko yow kat dugal sa bopp sa doom ji kat ñi nga nekkal dañ koo siñ bëgguñ mu am dara lu baax waaye nag am naa sama benn paa boo xam ne bu la defalee nangam lim lay defal bu la ko defalee incha allahu rabbi sa doom moom mooy féete kaw ci kër gi yàlla mi dara tawut dogal ndaw si waxtaan ak xarit bi ba ñu war a dem ci ki nga xamante ni moo di njabarkat bi nekk ci koñ bi ñu demee ci sëriñ bi mu ne ko man kat sëriñ bi maag sama wujj dañoo nekk waaye sama wujj bëggul sama doom def na lu bon lu ne pour sama doom àddunaam yàqu waaye nag dama bëggoon nga defal ma doomam loo xamante ni liggéeyam bi dina yàqu mu dee mbaa ma dof bi nga xamante ni waxtaan nag sëriñ bi ba pare sëriñ bi ne ko li ma lay jox nii boo demee nanga ko suul ci buntu kër gi
fexeel ba fexeel ba sa doomi wujj yi ngay wax fexeel ba mu jóg, bu ko jógee rek dina dof mbaamu dee wala mu abal leen kër gi. mbokk yi kon tey foofu lañ leen di yemal si li nga xamante ni moo di histoire wujjee diggante Muna ak Bally. si deuxième épisode bi incha allahu rabbi daañu leen waxal yëf yi fan lay war nit di mujjee ak gëtam. jërë ngeen jëf, bu leen fàtte abonné wu te activer seen cloche de notification.